një bërex. Kof njam pek savu e ko sarvec. Nonu duke që du s'bi lal baf baset. Pas në kili këpë këpër një rakën e dagaj kësa ma taksi bi. Qëpë mu bëj më mbit pun të kërgra mas. Bos kën bi nga khatë do khanë tëk amur sak karkas. Mu nget njari i qabar pur ta mu me i dim të mu fëkale ko boj mu nas. Radio kan kangin e në një u bil në kom gandam plas. Bismar se fas u ajen e gbopëm. Bëmanin u aqe la dëpu e rompu e kolo ban. Tëk dik lu golo ban mu me një me upap të neke gumë. Nonu a fas lise John Connery. Një masere që ma i kemi bëgalaj dos dhe gisem sonëri. Djekle në elef janë pos. Qila dëngëllu dhe pats, kontrole ambrejas, njaf prakas. Premi viraj, am fëkilja në Libane. Mu fakat lo më beni minër, bu i def premier ane më një motane. Ndak kanj du doj, fatene, halis amur khet, ndak me i tajle se më khet. Uaj në këtë më ti fëk, ndak li më i tel, moj më njau geu. Boj hol randevu, ta ko nuk uja gëla ta më i teu. Driver. Mandla një për një bake, pas, partu, titular dhe taxi grus. Nja këra një nga lama kurus. Wajo ve për mine, fukëm kurua mba kurus. Dofu ala nga mus, nga në këta unë mba brus. Am kanj mba dus, don gjol mba kus. Nja këllëf mba jafus, do danë kësë kus. Gudron a kërnus, bëjala të kukus. Lune laj qan kontel, fiqë birë në karu njaj. Për që që gjenë gjumën gorë që qaj qaj. Gjele më kurs, dikën të parë se la kje gjawaj. Dume dike fone ke raj, dume gëmlo një fullaj zaj. Për që pas bi, na ku gjel që jelë mëm. Marhaban ki moj mën, gjabo të më grar. Së më kina o më war, mën mis në më tar. Dume të më bakar, nëkë së më i djar djar. Së më njëk të laj laj, ki më kusik të laj laj. Jamal flexi ul duma jamal moy ñak di ma yap VDN comme ci gënt mu diké ma kenen ba ciek mu géré sa no de coiffure nek immigré bu honnête waye bu guddu jonté moy gëna graw ko xonet ci trafic non mu faté sama troc ben cornet bu def troc toll ci point net 900g,7 maximum xel mu ñongi lañ set dina ko sakkat ci poset yo bu ko police da dama ci set jox ko inspecteur sec mi nek dik ñu déssé ko ci microscope set nak laj na enquête bi xel na ma du ci dal ndax waji daf ci plané walé portable yakar ni mon ko def ci bi ma deug ci tank lem los bloqué def sama poste du sama ci commande rek waye ñu ñëpp la nek leen nga faté dara ci taxi def anos radio ñu seug la nga woté ñu couper la nga insisté ñu sag la nga bayé ñu faté la waye ñu bayé mo kalbi wu oh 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 driver man nak taxi driver bu nek sa fling amna ci ay buqat am ñu deugar fitni Mike Tyson ci ring bo le gëm ak mandu kandi tax sen ci ko daanu doy lo li ñu yendo gor barketeo non la ko jappe ba night soga am kil bu jam beler djuga fa lonko marche arrière ne khalis neex ci tonga gudu carrière dugu nak tiaro yi wati mbartal mi djegi ray bi djel tali jalla petit fek fa nga dem circulation li moy sama dunu population ray tiaba yembal ko djel layu tembal mu tak tali bi khat rak tak nga dik ko wati bat saga ma mu jambat se fo ci rew saga ne coach tak der bañ fa tek mena ci la bok ndax baru wetit bi ko seri ke ci par ba ci ko ko dancel ci pot ba say wacce ne ko choppe ci pet ne ko ci fay.